أجابني خير باهن في خطابا كل وراخ بما لغداتابا أجابني خير باهن في خطابا كل وراخ بما لغداتابا لواجب قنا هذا المبير إلى فراد وواكه ولم لما خابا بدون الذي لزاين هني ولي يخلده من كبس خابا إلا زوايا ليدا تنوب بما ماهم وبيسافيلا لدار البابا mbokk juliti mbokk taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu boo leen déggee njàngum xasaayit mu sell moomu xam ni am na bis bu màgg bu xew kañ la bis bi la 23 la mai fan lay amee fii ci buntu daara ji lañ koy amalee bisub lan la bisub arxuraan la ak xasaayit bisub sant sëñ Touba kan moo koy amal Baye Serigne Diallo moo koy amal muy daayira tawféex wal ilham nan la bis bii demee nag buñ xëyee dañuy jàng arxuraan mooy xare yi ñoom ñooy tari ci ngoon gi ñu am durus xasaayit ak yëkkati ko njàng mi nag day wëy suba gi lay tàmbali ba guddi nan lay demee day am ay parrain day am ay marraine waaye nag bis la boo xam ni dañ ciy fàttaliku sunu wayjur wa sunu sëriñ ba Baye Ibrahima Diallo waaye nag dañ ciy sargal sëriñ Mbàkke Bey mi mu bokkaloon daara ji te nekk ci daara ji ba léegi loolu la Baye sëriñ def su ko defee dañuy jox Baye sëriñ kàddu gi mu leeral li waral liggéey bi ak fi liggéey bi tàmbalee ak fi nga xam ni falan toll Baye sëriñ bisimilah kàddu gaa ngi noonu aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen sant waaw su ngeen déggee woote woowu rek ñu xam ni dara waralu ko lu dul suñu bis bu tedd bi nga xam ni moom lañ dëgmal muy ñaanu Serigne Saliou ñaan gi nga xam ni ñun waa daara ji at mu ne mooy suñu programme bi gën a rëy ñaan googu nag ñu ngi ci woo ñëpp di ci woo mbokki taalibe yëpp ndax ñaan gi mooy li gën a rëy si ñun su ko defee kon ñu ngi ci woo mbokki taalibe yëpp bis bi bisub xasida la ndax an mu jot bisub xasida lañ koy def waaye ren nag dañ cee bëgg a toftal conférence mu doon bisub tuutànk yi doon bisub sëriñ daara yi waaye bu ñu xëyee lañ koy def muy doon suba ba ngoon tàkkusaan bu ñu julee tàkkusaan ba noppi nag ci la ñuy wëyal njàngum xasida yi lu jëm ci kuréel yeeg rajo seeg yu mel noonu su ko defee lépp nag li ko sabab mooy suñu wayjur wa Ba Ibrahima Diallo moo sabab lépp kon dañ koy ñaanal suñu borom yokk ay leeram fa mu ne ndax boo demee ci téereb sëñ Xalil Mbàkke boobu mu tuddee jantub jamono daa wax ni Serigne Saliou de daan na wax ay taalibeem ne leen yoon wii ma leen teg làmbatuwuma ko yoon wii ma leen teg làmbatuwuma ko damaa xam ne teg naa leen ci yoon wu wér kon làmbatuwuma yoon wii ma leen teg daal di wax ni seen diggante ak Sëñ Tuubaa càllale gi gàtt na lool man képp maa fi dox
càllale gi gàtt na lool man képp maa fi dox daana wax ne sëriñ si kenn ku si nekk ak na ngay yaree say taalibe man nag awma sañ-sañu yar leen ci lenn lu dul yoon wii ma Sëriñ Tuubaa teg muy yoonu tarbiya te yoonu tarbiya ñeenti ponk dong la muy jàng alxuraan jàng xam-xam jàng xasiida liggéey si tool yi mbaa ci kër ga bu dee alxuraan borom moo ni waman yufarid an zikri rabbihi nasluku adaban sahada nee na képp ku ko dëddu dees na la mbugal mu metti bu dee xasaayid yi borom moo wax ni naajaytu rabbiyal karim bi kutubin laysa tarim anwaaruha wali yarum ahmadu xayra safari nee na taalif naa ay taalif yoo xamante ni nii wala déyaale naag sama borom ay déyaale yoo xamante ni nii leer ya ca nekk du arrêté mukk bu dee jàngum xam-xam borom ba léegi moo ni fal ilmu wal amalu jawharaani li xayri ya daare ni yajlubaani nee na xam-xam ak jëfe xam-xam dafa doon ñoom ñaar ñooñu dafa doon ñaari kenn yoo xamante ni ñaari yiw ñaari kër yi muy àdduna ak alaaxira la muy xam-xam ak jëfe xam-xam mu des tarbiya te mooy tool ya liggéey ca tool ya mbaa ca kër ga tarbiya nag moom la fi Sëriñ Tuubaa indi ndax daa fekkoon ñu nekk ci njàng bi moom lii mu nekk daanaka moom ñëpp ko bokkoon muy jàngale alxuraan waaye yonent bi moom moo ko wax ni ko sa borom nee na nga yar sa gaay yi si yitte bañ leen a yar ci njàngum kese ndax loolu mooy li wér mooy tarbiya gi rabbi asaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faxat loolu nag moo waral lépp ndax loolu ku bëgg am yàlla rek foofu ngay nekk loolu tax na ba alxuraan dëgëral na loolu ba wax ni wat tabix sabila man anaaba ilayya nee na képp koo xamante ni nii topp nga koo xamante ni daa jëm ca yàlla maanaam boo ko toppee rek ci mën na la jëmee te Sëriñ Saaliw la ñuy xoolee loolu ndax moom dundam gi yëpp ci yàlla la ko jeexal moo tax ñun ñu ànd ak Sëriñ Saaliw waxtu wu nekk rek sant la ñuy def ndax moom moo ñu wax ni suñu diggante ak Sëriñ Tuubaa moom képp moo ci dox kon ñun ñu ànd ak moom lu ñu góorgóorlu rek doyul kon ñoo ngi sant bu baax a baax di yemale foofu kaddu yi. mbokk yi mi ngi noonu ñoo ko déggandoo dégg nañ sëriñ daara bi Baye Sëriñ li mu leeral ci daara ji ak li ko waral ak li waral bis bi nag bisu fàttaliku Sëriñ Saaliw la waaye nag dañ ciy tari alxuraan mu tàmbali 8h ban julli tisbaar ñu door a tàmbali njàngum xasayit mi léegi nag bis boo gis rawatina bisu Sëriñ Tuubaa dafay am bernde moo tax ñu bëgg a jox Sëriñ Cheikh Gueye mi nga xam ni moo yor lu jëm ci wàllu waañ wi mu woote ñi ko war a jàppale ci liggéey bi ak nan lañ koy taxawee sëñ Cheikh bisimilah. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay te di leen ñaanal jàmm ju bëri di ko saak si ñoom waaw comme ni ngeen ko déggee si kàddu yi jiitu rek mu jëm ci bis bi nga xëy ni mooy bisu fàttaliku Serigne Saaliw ñu ci ànd ak suñu jëwriñ ak jëwriñ Mor Samba ak suñu yaay booy yu baax yi waaw ñu leen di sant bu baax di leen gërëm ci taxawaay bi waaw comme ni ko Mor Samba jàllalee léegi rek maanaam ndaje murit boo gis moom mënut a ñàkk ay xewloo kay bernde yu demee noonu waaw comme ni mu ko waxee rek waaw incha allahu rabbi ñun ñi nga xay ni ñooy waa fondation Cheikh Ibra ñi nga xay ni ñoom lañ teg seen loxo ci lu jëm ci mbirum xewle yeeg bernde yeeg yooyu waaw di ko wax rek comme ñu ngi koy waajalee rek comme ni ko sunu mbokku taalibe yi di ko waajalee rek di si woo ñëpp ñoo nga xay ni ñoom la ñu àndal ci liggéey bi muy góor ñi ak jigéen ñi ak mag ñi ak ndaw ñi si njiital bu dee soxna yi si njiital soxna Mutimaar mi nga xay ni moom la ñu àndal moom moo jiite soxna yi incha allahu rabbi ñu ngi woo képp koo xay ni taalibe la wala xarit la wala am di jàmm la incha allahu rabbi ñu fas yéene waajal bis bi defee ko ni nga xay ni noonu la ko Baye Serigne Diallo mi bëggee ak mbokki taalibe yëpp incha allahu rabbi ñu ngi si woo ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. kii mi ngi noonu ñoo ko déggandoo ci sëñ Cheikh mi nga xam ni moo yor wàllu waañ wi ci woote bi waaye dañuy jàll ci sëñ Cheikh Ibra mi nga xam ni wàllu baas bi organisation bi yëpp
ci loxoom lan ko teg moom it mu woo ñu ko jàppale ci bis bi ak nan la war a taxawee baas bi ak bis bi sëñ Cheikh Ibra bisimilah. auzu billahi mina shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim rabbi auzu bika min hamazaati sayaatiin wa auzu bika rabbi an yahduruni sadid lisaani nawir janaani safi amaani wasit bara barke borom Tuubaa mbokku julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu ku nekk turam ak santam di jiite suñu bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassirou di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi lool ba lépp lu mu bëgg liggéey ci lislaam ji suñu borom may ko kàttan te nu ànd ko ak moom waaye ñoo ngi ziar bu baax mbokk yi tedd yi nga xam ne ñoo teew si jotaay bi di si jiital sëriñ Baye Sëriñ Diallo ak sëñ Moussa Mbak sëñ Cheikh ak sunu yaay yu baax yi ak mboole seen waa daara ji yëpp rek di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax te di leen ñaanal jàmm ak tawfiix ak taysir waaw ku dégg sunu kàddu xam ni ko sëñ Modou Samb waxee léegi rek bis bu rëy daa dëgmal muy bisub sant sëñ Saliou waaye nag ren bis bi am ñaari si dolleeku muy bisub tari alxuraanul karim ak bisub xasaayit nga xam ne bis bi yàgg nañ koo def waaye ren jii dafa am leneen lu ci dolleeku mooy ni ko suñu mbokk yëpp waxee muy bisub alxuraan ak bisub sargal sëñ Saliou ndax bëgg nañ incha allahu rabbi 8h wala 9h30 8h30 lu ci teg rek bëgg nañ mu fekk ñu fi ndax comme que conférence am daanaka 9h côté lay commencé kon bëgg nañ fi 8h30 jotee mu fekk fi ñëpp buñ xëyee ñu mën a organiser bu jaar yoon ndax ku ne xam ne ni daara ji daara tout tànk la te tout tànk day xaw a naqaree lijjanti kon buñ xëyee ñëpp teel a ñëw mboolem waa daara ji bu ko defee buñ dikkee mën a organiser tout tànk yi ñu toog toogin bi jekk ndax gaa sax xale yi ku leen xool xam ne ñii ñun yar lañ waaye dafa am bis bi ñu siy dolleeku te ñu si dolleeku ñu si ëpp ay tout tànk la ñuy doon kon daal li may wax rek mooy waa Kanzul Muhtadin am nañ sas nañ teel a ñëw buñ dikkee organiser base bi yëpp jaar yoon xale yi tari buñ taree ban añ ba pare incha allahu rabbi tisbaar bu ko defee njàngum xasaayit mi tàmbali loolu daal moo nekkoon daal wàllum kii beeg yooyu incha allahu rabbi daal dinañ koy organiser bu jaar yoon si kàttanu yàlla. waaw koy sëñ Cheikh Ibra jërëjëf ci woote boobu muy mbooleem organisation base bi ñu teel a ñëw ngir ñu mën a organiser base bi ñu def ko defin wu jaar yoon ndax noonu la ko sëriñ bi bëggee dañuy jox kàddu gi nag ki nga xam ni moo teewal mbooleem wayjuru ndongo yi mooy wax ci seen kàddu muy Adel Jaxate moom la ñuy jox kàddu gi sëñ Adel bisimilah. xamante ni sa tuut tànk mi ngi si daara ji ñu ngi lay woo di góor jigéen kenn ku si nekk bëgg nañ fi sa teewaay bu le 23 jotee suba teel bëgg nañ fi fekk ñëpp waaw kenn bañ a manqué ndax bis boobu kat bisu tuut tànk yi la ndax tuut tànk yi ñun ñii man mii ñu jiital di parent d'élève samay tuut tànk a ngi fi te Baye Sëriñ Diallo mii toog ñun ñoo ko tënk ñun ñii parent d'élève ñoo ko tënk te ñun ñii kenn ku si nekk am nga si loo nekk kenn ku ne am nga sëriñ waaye ñun ñëpp dañoo ànd boole maase jël suñuy tuut tànk jox ko Baye Sëriñ ngir lan ngir alxuraan mu jàngale alxuraan yar leen tarbiye leen loolu lañ sàkku si tuut tànk yi te Baye mii ñu koy defal suñuy tuut tànk kenn ku ne su ñun sant na ko gërëm na ko parents d'élèves yëpp nag kenn ku ne su ñun mi ngi sant Baye Sëriñ di ko gërëm ndax ñun ñoo ko tënk jox ko xale yi te kenn ku ne xam nga yoru xale nu mel ak coono gi si ne te teewut lépp mi ngi koy boole muñ am na tuut tànk yoo xam te ne Baye si boppam dañ koy fay mu ëlbatikuwaat jëlaat alalam di ko defaat si tuut tànk yi kon ñu xam te ñun ñii suñu jëm bopp defaluñu Baye Sëriñ dara joxuñu ko dara dafa nekk kay loo xam te ni daa nekk ab nattu si moom yàlla teg ko mu nangu ko lool rawati nag muy taalibe Sëriñ Touba képp kuy parent d'élève nag mi ngi ko si sant di ko si gërëm ñi ngi ñaan nag bu bis baa képp ku yaakaar Sëriñ Touba yaakaar maam Cerno Ibrahima ñi ngi lay woo si bés bi ndax bés bi kat sunu bésu tuut tànk yi la kenn ku ne yitte boo mënta am dañoo bëgg bis boobu nga dagg yitte googu ngir bés bi nag fonk nañ ko lool. mbokk yi mi ngi noonu ñoo ko déggandoo ci woote boo xam ne mi ngi jugee ci ki nga xam ni moo fi teewal mbooleem wayjuru ndongo muy woo wayjur yi ndax ku sa doom jàng alxuraan ba war koo tari bu koy tari da nga koo war a fekke
kon mi ngi woo mbooleem kuy wajuru ndongo ñu teew ci bis bi. dañuy jox kàddu gi nag benn ndongo boo xam ne ci daara ji la jànge ba mokkal mu tudd Fallou Sarr su ko dee mu woote ci daayira yi ak daara yi ak mbokki taalibeem yi sëñ Fallou bisimilah. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa. kon mbokk yi ñu ngi leen nuyu baax di siyaare ñëpp ku dégg kàddu yi xam ni am na bis boo xamante ni waa daara Tawfiq wal Ilham ñoo koy def muy bisu gane si àdduna Sëñ Saaliw ren nag mu dëppoog le 23 mai 2024 ñu ciy woo nag képp koo xamante ni rek mu ngi dégg suñuy kàddu nga xam ne ren dañ ko bëgg a def conférence suba gi ngoon gi bisu xasida gi tàmbali jëm ba guddi. kon ku dégg suñuy kàddu rek koo xamante ni ñu ngi ci woo gox waa yëmbal gi yëpp rek ak képp koo xamante ni jànkatu xasida la muy kuréelkat yi muy rejeskat yi ak waa ëxlu xasida yëpp yi nga xamante ni chaque année ñu ngi ciy ànd ak ñoom bis bi ñu ngi leen koy fàttali bu baax di leen ko yëgal ñu xam ni bis bi ñëw na le 23 mai lay doon 2024 kon bàyyiwuñ kenn képp koo xamante ni rek mu ngi dégg suñ kàddu ñu ngi la koy fàttali xam ni bis bi waa daara Tawfiq wal Ilham ñu ngi leen si woo kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. waa mbokk yi mi ngi noonu ñoo ko déggandoo kooku doon woote mooy Fallou Sarr jànge ci daara ji ba mokkal mooy woo mbokk taalibeem yi ak xaritam yi ak ñi yëkkati xasaayit di ko durus ak di ko béral ak mbooleem daayira yi nekk ci goxaan yi mi ngi leen di woo ci bis bi. léegi nag dañuy jox kàddu gi ki nga xam ni mooy marraine bis bi muy soxna Alimatu Diallo ndax nag bis boo gis war nañ koo duppee nit war na noo seet jàmbaar ñu duppe ko soxna Alimatu Diallo mi jigéen la waaye jàmbaar la ñu jël bis bii marraine ko mu war a ànd ak i mbokkam ak i wëllëreem ak i xaritam moom la ñuy jox kàddu gi mu woo ay mbokkam ak ay xaritam ak ay soppeem ñu waaj bis bi te ñëw soxna Alimatu bisimilah. waaleykum maa ngi leen di ziyaar yi ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di wax ni comme soxna Alimatu moom la nu marraine bi si muy sama rak vraiment ñëpp si kontaan waaw ñoo ngi woo ñëpp nag képp ku taq si ñun muy suñuy dëkk muy suñuy àndandoo muy suñuy dëkkandoo muy suñuy mbokk ñëpp ñoo ngi leen di woo si bis bi di wax ni bis bi ne moom ala daaw ne ba pare ndax li si war yëpp wax ngeen ko kon nag ñun doon siy dooli rek ñu yàlla nañ si dugg bisimilahi rahmaani rahim eggaleek alhamdulilahi rabbil alamina su boobaa ñëpp teew si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. auzu billaahi mina seytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim maa leen di ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay bu baax tey tuub bu baax ci kàddu yi ndax ay kilifa waru ñoo yëkkati ma ci tegaal leneen mais damay soññewaat rek ci wàllum laxasaay comme ni ma ko yoree rek jigéen ñi ñu laxasaayu soxna yi seen cër yi bañ a feeñ jigéen ñi tam góor ñi tamit même chose may woote ci sama mbokk jigéen ñi ñu teel a ñëw comme jouru conférence la ak ñaanu Sëñ Saaliw na soxna yi njëkk teel a ñëw andi tuut tànk yi ñu mën a laxasaayu rafet bu ko defee bu bis bi gën a taaru di ci soññaan ñëpp tey woo suñu mbokk taalibe yëpp bépp këru kilifa diine rek ñoo ngi leen di woo ci conférence bi ak bisum ñaani Sëñ Saaliw bi wasalaam. waa mbokk yi ñoo ko déggandoo ci kàddu yi fi jaar yëpp ci wàllu baas bi ñi ko yor ak ñi yor wàllu xéwal yi ak ñi yor wàllu laxasaay yi ak wàllu organisation bi ak sunu marraine bi nga xam ni moom lañ joxoon kàddu gi léegi ak ni mu ko leeralee su ko defee nag dañuy jox kàddu gi ki nga xam ni moom la ñuy sargal ci bis bi muy Serigne Mbacke bi àndoon ak Baay Ibrahima Diallo nekkoon ci daara ji sëñ Mbacke bisimilah. kon auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu nuyu mbokk jullit yëpp mbokk taalibe yëpp rawatina mbokk murid taalibe Serigne Touba yi yëpp ñu ngi leen di nuyu di ñaan suñu boroom defal ñuy xéewal di waajal bis boo xam ne nag bisu cant la bisu sant suñu boroom la bisu sant Serigne Saliou la di bis bu màgg boo xam ne ñi ngi ciy woo yëmbal gi yëpp mboolem daara yi ñu ngi leen ciy woo mboolem jànkatu xasida yi ñu ngi leen ciy woo di bis boo xam ne nag ñu ngi ñaan suñu boroom bis buñ mas a def rek bis bii fawxa ko nekk bis bu kawe ndax bis buñ waajal la buñ fonk la bis la nag boo xam ne ñi ngi ñaan képp ku ci teew rek sa fajug aajo yàlla na ci nekk
ñu ngi ñaan nag sëñ Saliou wone ci boppam bis la boo xam ne daal bis bu kawe la ci ñun ñu ngi ciy woo mbokk taal bi yëpp yemul yëmbal rek Caaray Pikine ba Géejawaay ñu ngi ciy woo képp koo xam ne rek yaa ngi dund ci xasida yi ak mboolem ku nekk ci daaray alxuraan yi man sëñ Mbacke Beye maa ngi la ciy woo di la wax ni bis boobu moom sama bis la képp ku ci jàpp mel na ni man nga jàpp ndax dan ma cee defal lu rëy loo xam ni kóllëre la muy bis boo xam ni dañ ñu koo jagleel te jagleel gi yëpp moom muy kilifte fa ko waral ñuy ñoo xam ni dañoo jaaroon ci ñun nit nag boo demee bam lay sargal ci sa dund lu kawe la ndax day loo xam ni lu lay defal la ngay fekke kon nag bis boobu du doon luy tuuti ci ñun bis bu kawe la ci ñun ñu ngi ci woo mbokk yi di ci woo képp koo xam ni sunu mbokk daara la ñu ngi la ciy woo ci bis boobu di ñaan sunu borom nag mu defal ñu ci loo xam ni bis buñ ci mas a def rek bii faaxoo ko nekk bis bu kawe ci ñun di ñaan nag sunu borom defal ñu ak fekke ak tal sunu borom defal ñu ci xéewal yoo xam ni bis bu jàllee dinañ xam ni sant gi ute na ak yi fu mas a jaar rek barke sëñ Fallou ñu ngi woo ci ñëpp rek di sant nag kilifa yi nga xam ni ñoo ko ji di leen ñaanal sunu borom defal leen ci tawféex ba nin ko bëggee ñu amee ko noonu asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waa mbokk yi mi ngi noonu ñoo ko déggandoo bis baa ngi noonu kañ la bis bi muy la 23 mai fan lay amee fii ci buntu daara ji studio boo taxawee studio Dame Diop Mansour rek boo jàddee di nga yem ci baas bi woote nañ ci ñi yor baas bi ñu teel a ñëw woote nañ ci parents d'élèves yi ñu teel a ñëw ndax sa doom soo ko joxee mu jàng arxuraan suy tari arxuraan ja da nga ko war a fekke woote nañ ci laxasaay yi mu ngax bisub arxuraan ak bisub Serigne Saliou jigéen waru faa ñëw boppam di feeñ wala wenn cëram bu yàlla tere di feeñ kon nan muuru sol col gu jot te waajal xale yi te teel a ñëw bisub arxuraan la ak bisub xasaayit waaye bisub fàttaliku Serigne Saliou la waaye dafa am lu ci dolliku muy dañ ci ñaanal sunu wayjur wa Baye Ibrahima Diallo ndax moo sosoon daara ji di ci sargal Serigne Mbacke Beye mi mu ko bokkaloon te mu nekk fii di wayjur ci Baye Serigne Diallo mi kon bis la bis bu mag bis bu màgg di bisub diine di bisub lislaam di bisub Serigne Touba rawatina Serigne Saliou kon bis baa ngi noonu ñu ngi woo mbokk julliti ak mbokki taalibe yi rawatina kii ñu ko tudde nag nga xam ni dafa wax ba jooy ndax bis bu ne ñu tudde nit bis te lam fa yóbbu ak kam ko defal ñoom ñëpp duñ ci am payugu yàlla waaye bisub arxuraan bisub xasida bisub Serigne Saliou ñu duddale ko nga ñëw nii ñu jox la nga tuur ay rangoñ ñëpp la seen yaram daw kon ñi ngi woo julliti ak taalibe yi ñi yàlla jox xéewal ñi ngi leen di woo ci bis bi balaa bis bee jot nan jàppale Baye Serigne ci bis bi ndax fu waaye dugal sa dërëm te du yàlla bu ëllëgee da nga ko layoo waaye lii ku ci def sa ñaq doo ko réccu xale yii ci sunu ginnaaw ay moomini yàlla lan amagun bàkkaar kon ku leen yor di def ci ñoom arxuraan war na laa taxaw ñi ngi ñaan yàlla yóbbu nu ceeg jàmm muy la 23 mai alxames jii di ñëw bu dellisee fii lay amee ci buntu daara ji 8 heures lay tàmbali jëm guddi bu demee ba tisbaar nag arxuraan ji noppi ñu jëm ci njàngum xasaayit mi yàlla nu ci yàlla yóbboog jàmm ñu fekke koog jàmm liñ ci wut muy ngërëm yàlla na ko defal barke Serigne Saliou salaatu wasalaamu ala rasulullah ينخاد لكل ما رمن كرام منن والله راق بما لخاد أهتابا أحببت رب العالمين